salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci àjjuma ji di jégalu suñu retard moom ba léegi yéen a ngi xaar naaj bi tàng na. Ñu nekkoon ci réglage rek bu ñu sañoon ker bu sedd bi lañ fiy ñëw te du ñu teg kenn ci naaj bi. Di nuyu waa Firdawsi yëpp di ci jiital imam imam Dramé ñu koy nuyu bu baax a baax di rafetlu kàddu yi mu fi yëkkati. Ñu ko ñaanal yàlla yàlla yàggal taxawaayam ci kàddu dox bi. Di nuyu également délégué Beng di rafetlu taxawaayam di nuyu madame Diatta aussi ñeneen ñi ci tepp ñëpp kilifa yi nekk Firdawsi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di am mbégte ñëwaat fii. Yàlla dafa dogal ma ñëwoon si Barki Démb. Ñoom Barkaati Démb lañu ñëwoon sama bureau comme ni ñu ko waxee jooytuma li ñuy dundee ma ne leen ah loolu di metti na mais man incha allah danaa xeet danaa seet lu ma mën. Bi ñu demee ma waxtaan ak samay collaborateur ñu jàpp ne ne gannaaw suba nañ fa dem bu suba nañ fa dem. Loola tax Barki Démb ñu ñëw fii pour seet si ndax nit balaa ngay wax ci mbir day fekk nga ñëw gisal sa bopp ba pare. Mais bi ñu fi ñëwee gis situation bi nekk fii mu nekk situation bu doy waar ndax lii dafa metti te bi ñu fa ñëwee gis ko rek daf ñu heurté parce que ay nit mënuñu dëkk ak lii il faut solution am. Ñun li ñuy wax ku jur yërëm en tant que président du département ñoom ñu jiital ma yaakaar ma mënuma seetaan loolu moo tax mu ko gisee mu marqué ma ma ne lii foog ñu sàkk ci pexe comme ni mu amee feneen d'ailleurs. Mais Firdawsi dafa nekk cas bu xaw a spécifique ndax mën nañ ne plan Orsec bu fi ma siir du kit bon bariwul te situation bi am fii bariwul fu mu am ci Kër Massara ci département bi. Donc loolu moo taxoon ma ne ñu war nañu fexe seet ñu leen jàppale. Bon mais comme ñun suñu credo digue bokk ci la ma wax Barki Démb rek ndax dañu wax ne ñett yi mu dajewul ci yow waroo dig kenn dara boo amul mënoo sañoo waroo dig kenn dara te ñett yooyu ci yàlla rek la daje. Moo tax ñun ba ñuy politique di campagne diguñu kenn dara. Am nañu nag programme boo xam ne doon nañ ko déroulé wax waa Kër Massar ne lii la ñu bëgg a def ci Kër Massar ci kàttanu yàlla mais diguñu woon kenn dara ba yàlla def ñu fal. Am nañ nag suñu yéene bu rafet te bu ñu sañoon Kër Massar ku fi yeewoo dara du la xosi bant sax du la xosi waaw loolu suñu yéene la. Donc yéene ñu képp ku nekk ci Kër Massar ku fi yeewoo yéene ñu ne teranga jàmm ak wér gu yaram. Loolu moo tax bu ñu gisee doomu Kër Massar nekk ci ay jafe-jafe bu métti loolu moo tax bi ñu fi ñëwee gis situation bi waa Firdawsi di dund mu nekk situation bu doy waar vraiment ci lu ñu jéem a seet naka lañuy def. Mënuñu def lépp parce que yàlla mën a def lépp te département la ñu yore conseil départemental aussi ay moyens bariwul mais ñu jéem parce que jéem principe la bu suñu borom gërëm. Doomu aadama mënul dul jéem amul dul jéem boo jéemee yàlla dimbali la moo tax ñu ne nañu jéem def dara. Moo tax ñu nab ba am ay moto pompe yu yam ñu ne woon ñaar yi dèjà dañ koy andi fii ci Firdawsi commencé pour jéem a xool naka la ñuy évacuer ndox ma en attendant ñuy dem. Li ci des dañ jéem a saisir avec responsable le plan Orsec bi en l'occurrence le lieutenant Diouf j'ai même parlé hier démb waxtaan naa ak monsieur le préfet ba mu mettre ma en rapport ak le commandant bieur le plan Orsec pour que beneen côté bële nga xam ne moo gën a catastrophique ñu jéem ko dugal ci plan Orsec su ko demee sapeur yi seen bopp ñu jéem a xool naka la ñuy waxtaanee ak ñoom pour que ñu ñëw fi jéem a jël côté boobu en charge dans le cadre du plan Orsec. Ko defee loolu ci la ñu nekk bu ñu fi jógee fa lañ bëgg a dem waxtaan ak ñoom ci cadre boobu. Ko defee fii en attendant nga xam ne ay nit ñu ngi fii dëkk ci biir ndox mi ñu jéem a xool nañ leen génnee ci ndox mi. Voilà loolu daal moom mooy li nga xam ne moo ñaan woon ñu ñëwoon fii andil leen ñaari pompe yooyu dèjà ñu seet nañ ko installé fii dégagé ndox mi. Côté bële nag ñu xool naka la ñuy waxtaanee ak les responsables du plan Orsec.
ñu jëm ñew jël côté bobu en charge bu ñu fi joggé ni fa lañu dem donc suñu yéne ëpp na li bu ñu sañoon ñun ñoy jël lepp lu fi wara ki ñu jël ko en charge soulager population yi mais dañuy jëm rek su ko défé yalla mi am té mën ñu koy ñaan rek mu dolel ñu gattal ñu ba li ñu bëgg def ci kër Firdaws bëgg ko def ci kër Massar de manière générale yalla yombalal ñu ko ba ñu réaliser ko fi su défé ñu ngi leen di sante bu baax ci accueil bi assalamu alaykum wa rahmatullah.